billaay wallaay taalaay boo ñaan ni maa ko mën aller retour. wax jëf nekk nii rek. barki Serigne Saliou Mbacke Serigne Saliou laa la giñal. kii bu ñu ciblé woon tey ma daan ko ba leer seen kër. barki yonent yàlla jàmbaare xool ma fii. Serigne Saliou laa la giñal barki yonent yàlla Muhammad. yow bu ma daan boo ñaan nii nga mel nii. barki yàlla moo ma lay wër ko sa dooma daan. ni ma mel laa tëjee dëkk bi tey ci laa lay daan. xool ma fii. xam nga ànd nañu moo gën. booy baax na rek. ni ma mel. waaw laa tëjee dëkk bi te ci laa koy daan. ban dëkk nga toj ak noo ko fa tojee jarul lim ma mën naa laa limal yi nga tojee dëkk bi yëpp mën naa la koo limal. jaru ko waaw ni ma waxoon nii waaw ni ma gisee. waaw ni laa koy defee lu métti loo xam du ko wax fenn ci kàttan suñu borom. boo ñaan Pikine amul ku mu mën a daan. waaw encore une fois dama sori. non dama la koy wax yow nga xam loolu. mën ngay waxal maa ngi dama pour nga xam sori. yow li nga mel ni dama laa xeeb de trop. dama xeeb wala muy duma dama lay daan. barke yàlla doo ma duma. wallaay doo ma duma. ba yegg boo ñaan yow benn loxo nga de. benn loxo nga xeexee de. dama ne du ma xeex ak yow dañuy bëre. jarul benn loxo ak ñaar du ma xeex dañuy bëre. baax na incha allah. waaw def nga may. mais mën naa leen poser question. bismillah. mën naa leen poser. combat bi déglu. waaw déglu dama déglu loo xool ma. benn loxo laa xeexee. uy ma benn loxo laa uy ma bu ma déglu loo. au moins ndax xam nga dama ne problème bi. uy ma man damay benn xam nga loxo tey jii déglu dañuy waxtaan. xam nga tey budul dara làmb dañuy def. dañ am respect. non non yow looloo ma ndox da nga déglu rek. da nga dugg si wax la da am loo wax. da nga ne nag may ndox. wax respect. ma wala respect. acca bismillah dinaa la yar. nañ dem si làmb ji. acca bismillah ba le 29.